أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mu mel ni nag ñu ngi jeexale woon ci buntu naka la ñuy dindee sobe comme ni ñu leen ko waxee woon ci njëlbeen gi sëñ bi téere bi bi mu waxee ci façon sobe yi am ak ni ñu koy dindee bi mu waxee ci façon yi dindee sobe wax ci façon ndox yi am ba pare tey baax na kon mu dugg ci buntu laab nag duggoon na ci bañ waxoon leen ñaari façon laab yi am muy laabum toj ak laabum barab bi ak liy wër nit ki ci barab jullikaayam ak tafsir laa leen ci defoon yépp waxoon leen tamit sobe bu taxee ci barab nan lañ koy dindee ci ndox wax tamit ndox mi nu mu war a mel ak màndarga yi mu war a mel waxoon nañ tamit ñetti façon mbir yu am solo ci sobe soo xam te ni dafa tax ci barab bi ci barabu bi nit kiy jullee wala ci yaramam wala ci yéreem ñu waxoon ci ñetti tafsilaat bu njëkk bi mooy bu fekkee xam na ni sobe si fii la nekk day war ci moom mu dindi ko bu fekkee nag xam na ni li ko tax sobe la waaye xamatut fu mu nekk ca mbumma mu lënt ko boobaa mbum mépp lay raxas bu fekkee nag li ko tax moom xamul ndax sobe la ak du sobe ci misaal mu doon romb fenn ñu xëpp ndox rek mu laal ko nee nañ ko boobaa moom nekkul loo xam te ni day nekk lu muy dindi ndax al aslu mooy baraatu zimma cosaan li mooy du sobe kon nag tey ñu ñëw ci buntu njàpp bi nag sëñ bi dafa ñëw rek dugg ci farata njàpp yi ndax loolu manhaju taalif la ndax alquranul karim noonu la commencé kon mënoon naa ñu di wax ne nii la ñuy jàppee wax la melo bi ñuy jàppee waaye dafa ñëw rek wax la farata yi te loolu mooy ni ko alquran waxee woon yaa ayyuha alladina amanu ida qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ruusikum wa arjulakum ila alka'bayni mu ñëw lim farata njàpp yi ci aaya bi daan ni yaa ayyuha alladina amanu ida qumtum ila salaati foofu mu tudd foofu yéene bu ngeen jógee jëm ci julli kon kii jóg di dem ci julli kooku kon am na yéene naa julli foofu nag borom xam-xam bi def nañu benn tafsil bu am solo mooy ne yéene nekkul lu ñuy tudd ci aw làmmeñ waaye lu ñuy fas ci ab xol la kon ni ko ñenn ñuy defee awaam yi di wax naan fas yéene ma jàpp wala fas yéene ma julli ñeenti rakka loolu nekkul lu borom xam-xam yi rafetlu ndax nee nañ biddaa la ak talaffuz bi niya biddaa la wax yéene kon yéene mahalluhu alqalb palaasam mooy xol ndax alxuraan bu ngeen jógee dem di julli ji maanaam bu ngeen yéenee kon dem di julli ji borom xam-xam yëpp dëppoo ni yéene foofu la duggee ci biir njàpp mi mu ni faghsilu wujuhakum na ngeen raxas seeni kanam muy fartam ñaareel bi wa aydiyakum ilal marafiqi ak seeni loxo ba ci conc yi wamsahu bi ruusikum te ngeen masaa seeni bopp wa arjulakum te ngeen raxas seeni tànk foofu aaye boobu xam naa bu ñu ñëwee ci tafsir dinañ ko ci leeral ndaxte boo demee ci tafsirul quran karim tafsirul quran bi ibnu kasir qurtubi yëpp leeral nañ ni qiraa bi qiraatul fath mooy qiraal mutawaatira bi nga xam te ni moom la borom xam-xam yi gën a lëngal mooy wamsahu bi ruusikum wa arjulakum ay waghsilu arjulakum raxas leen seeni tànk ndax li ñuy bañ mooy ñu jàpp ni wa arjulikum boo ko waxee day topp day nekk atf ci wamsahu gi bi ruusikum wa arjulikum ndax bopp dañ koy masa waaye tànk moom dañ koy raxas am na sax ku ñuy wax al imaamu tabari bu tabari mu mag mi chiites yi nga xam ñoom dañuy masa seen tànk duñ ko raxas ñi ngi wax naan tabari bokk na ci ñi riwaaye ci loolu ñoom dañ koy wax waaye du tabari mi nga xam te ne moom tafsir bi ñu xam al imaamu tabari abu jaafar muhammad ibn jarir tabari du bokkut ak kooku moom li ahlu sunna wax borom xam-xam yi wax ko suñu tubaab leeral ko fii muy ni tànk dañ koy raxas waaye duñ ko masa ñoom foofu lañ dugg ñoom loolu lañ wax ba tey kon qiraatul fath bi mooy qiraa bi nga xam te ni mooy ànd ak xukum fiqhi bi mooy wamsahu bi ruusikum wa arjulakum te ngeen raxas seeni tànk ilal ka'bayni ba ci dajoor bi mooy ñaari yax yi jógandoo boo seetloo nag am na benn tafsir bu am solo mooy kon lim na faratay njàpp wax na yéene wax na raxas kanam ci aaya bi wax na it masa bopp wax na raxas ay loxo ba ci conc yi wax na masa bopp wax na raxas ay tànk muy juróom te Sëñ Tuubaa wax nañu fii ni ñu faratay jàpp juróom ñaar la loolu nag dañ koy dégg ci aaya bi ba tey ndax bu nee waxasiloo raxas leen raxas nekkul rek ni dangaa tiimale cër bi ci kaw robinet bi waaye dafa nekk nga koy bombaale moo tax Sëñ Tuubaa lim daan addalku ci la bokk ak fawru mooy gaaw gi mooy toftale nga koy toftale nga xam ne dangay gaaw boo raxasee cër bi balaa war nga gaaw raxas bi ci des fawru gi fi ñu koy déggee ci alxuraan mooy
li borom bi wax ni bu ngeen wax ni boo defee nangam defal nangam isa qumtum ila salaati bu ngeen jógee ci jàpp bu ngeen jógee dem di julli ji ba yéene faghsilu wujuhakum raxas leen wa aydiyakum nga xam ne waaw yooyu da koo taftale kon waaw yooyu li tartiib day jariñ kon li mag ñi di leeral ci téere yi wuute wut ak li alxuraan leerale farata yi kon dalk ak fawru ñëw na ci alxuraan ba tey waaye dafa ñëw min haysul mafhum maanaam dañ ko ciy déggee nekkul loo xam tudd na ko ci texte bi waaye dañ ko ciy déggee kon bu kenn gëm ni faratay jàpp juróom la waaye nañu wax ni juróom-ñaar la ndax raxas bi ak bomb bi maanaam bomb bi ak gaawtu bi yooyu yëpp alxuraan indaale na ko ci muqtadal xaal di ko usul yu ni di waxee kon ñu dugg ci buntu téere bi kon Sëñ Tuubaa wax ne addu faraidil wudui qad duri qul sabatun inda raisi al axdari nee na li mu faratay jàpp nag xamees na ko waxal ni juróom-ñaar la ca kilifa ga ñuy wax laxdari yu mu Abdurahmaan laxdari mi taalif téere bi nga xam te ne mën na Sëñ Tuubaa di wayaat kon nee na faratay njàpp kon juróom-ñaar la te waxoon naa nee na li tax ñëw dina xamal njàpp direct rek mooy dafa jël manhaju alxuraan bi mu jëloon ndax manhaju alxuraan bi mu ñëwee dafa ñëw rek directement tudd faratay njàpp yi waaw tudd faratay njàpp yi directement ndax moo mënut a ñàkk moo tax Sëñ Tuubaa bi ñu ñëwaatee tamit nekkul naan la nii la ñuy jàppee waaye dalaa wax faratay rek bu paree jëm laa wax sunna yi bu paree wax la ngëneel yi ba keroog mbir mi gën a leer jeex mu ni faniyatun wa ghuslu wajhin wa yadin li mirfaqin wa mashi rasin fahtadi nee na bu fekkee bëgg ngaa gindiku daal xam faratay njàpp dëgg nee na xamal ni mooy yéene ba ci njëkk mooy yéene ndax yonente bi nee na innamal a'malu binniyaati beneen riwaaya mu ne innamal a'malu binniyati maanaam jëf yépp dañ koy téye ba keroog yéene di ci am kon nit ki fokk mu yéene ci jëf gi yéene lii ak jaamu yàlla la yéene tamit ni moom kat day jàpp mbaa lay julli kon bi njëkk ci jaamu yàlla yi ci farata yi mooy yéene jaamu yàlla gi ñu nekk ne muy njàpp kon bi ci jiitu mooy yéene te njàpp comme ni ma waxee jaamu yàlla la ndax xayru maqulatil maana rek borom xam-xam yi waxee xayru maqulatil maana ibaada xayru maqulatil maana jaamu yàlla goo xam te ni nekkul ni logique ajuwut ci logique bu aju woon ci logique nag nga xam ne da ngay raxasu ba set dañ naan kon du jaamu yàlla waaye kon ndigal la rek lu ñuy wax waaye nag ak jaamu yàlla lañ koy jàppe ndax li tax ñu jàpp ko jaamu yàlla mooy sañoo dem sangu ba set rek dem julli ji boo sangoo même boo setee tamit da ngay dem jàpp ji waat kon jàpp du pour setal waaye pour jaamu yàlla la loolu nag boo xam ne dañ ci wute ba tey nga am na ñoo xam ne gis ni jàpp comme léeg-léeg ci ngir imam da ngay xaw a gis ni jàpp day xaw a da koy boole ci ñaari côté yëpp day jàpp ni pour setal la waaye day jàpp ni pour jaamu yàlla la moo tax mu ciy sonn nag di la xàlle la loo di la xàlle la say baaraam di la xàlle ci yu baree bari moo koy def bomb ba yëpp loolu moom dafa xaw a gëm ci côté ni jàpp jaamu yàlla waaye na xam ka teewut pour setal la tamit boo nee ci buntu tiim tamit buntu boobu da nga fa gisaat moo tax imam Maalik dafa nekkoon koo xam te ni dana ixtiyaat maanaam dana sàmm ci jaamu yàlla yi jamono bu nekk mu ni bu yéenee jàllale bi ci tegee mooy xaslu wajhi raxas kanam nit ki kon buy jàpp faratam ñaareel bi ci njàpp yi mooy raxas kanam am na ñu ni sax foofa ngay commencé yéene ndax maanaam yéene ji li ci gën mooy mu commencé ci farata gi waaye li gën a wér moom yéene moom inda ibtidaay la amal nga ko war a def ci njëlbeen nga ko war a def su ko defee raxas kanam nag kanam moom mooy lii ñu xam rek ci ñun maanaam li commencé ci ker nopp bi ba ci ker nopp bi ak li commencé ci jëbi nii ba ci suufu sikkim bi loolu mooy kanam loolu lépp dafa war a tooy da nga ko war a raxas moom tooy donc bu fekkee nag comme ni ko borom xam ne leerale bu fekkee dafa am nit koo xam te ni ab jëwam dafa bëri ay ras-ras wala muy sujjóot ba tax jëbi am ay bën-bën yu bari bu ci accès war na koo laal boo xam te ni ndox mi dana àgg ci biir loolu lépp ci ngir imam Maalik la nit ki noonu it bu fekkee daa yor sikkim bu ndaw bu mel ni sama sikkim si da koy masaa ci kawam waaye bu dee sikkim bu mag nag du ko masaa day bàyyi noonu loolu day wane waat ni kon ba tey jàpp du seral waaye jaamu yàlla la waaw ndaxte sikkim bu ndaw li xel doon nangu mooy sikkim bu ndaw kon moom la ñuy bañ a raxas sikkim bu mag ñu raxas ko waaye fii dañ la sikkim bu ndaw da nga koy xàllale def ko nii ba ndox mi dugg ci biir waaye sikkim bu gudd nag moom da ngay masaa ci kaw rek moom donc kon bu fekkee nit ki dafay day jàpp ba pare am sikkim kon na bàyyi xel loolu bu dee sikkim bu ndaw la mu xàllale ko bu dee sikkim bu mag la mu jaarale ci ndox mi rek bàyyi noonu donc kon loolu day firndeel kon ni sikkim bi maanaam li gën a wér mooy day bokk ci biir kanam gi kon li gën a wér mooy day bokkoon ci biir kanam gi kon boo raxasee kanam gi ba pare nag wayee din ak loxo li mbir faqin ak raxas sa loxo ba ci sa conc yi boobu mooy faratam ñetteel bi boobu tamit ci faratay jàpp la bokk donc kon boo jàppee te raxasoo lii kon sa jàpp baaxut kon faaw kon nga raxas sa loxo ba ci conc yi waaw foofa it nga sóoraale bu baax a baax bu fekkee am na ay ruq-ruq nga fexe ba ruq-ruq yooyu yëpp tooy waaw nga fexe ba yëpp tooy ñetteel bi farata mooy wala boog ñeenteel bi farata mooy masa bopp wa mashu rasin masa bopp nag dem bi lañ wax comme bi ngay def nii dem boobu mooy farata dëkk bi sunna la moom dañ ko lim bi ñu sunna yi waaye masa bopp dem gi moom farata masa bopp nag bu ñu ko waxee waxuñu tooyal bopp waxuñu raxas ko masa nga raxas bokkut raxas mooy nga jël ndox dugal ko ci mu tooy masa nag mooy nga laal ndox mi ci sa loxo ñëw laal ko ci sa bopp dem boobu ngay dem nag boobu mooy farata maanaam boo ko bàyyee jàpp mi yàqu na ñëw bi moom sunna la kon dem bi mooy farata ñëw bi mooy sunna kon boobu mooy ñeenteel bi farata
wala boog mooy ñeenteelu farata wa ghaslu rijlayni ila al-ka'bayni wal fawru wa dalku bi ghayri mayni nee na nag juróomeel bi mooy raxas sa tànk ba ci ilal kaxabayni mooy ñaari yax yi nga xam te ni ñoo jàkkaarloo ci tànk bi kon faaw nga raxas sa tànk ba ci ñaari yax yooyu mooy kii mooy kaxabayni lañ koy wax ñaari yax yooyu nga xam ne ñoo jóg al azmaani anna itaani ko borom xam ne waxee ñaari yax yooyu jóg yooyu noonu kon fokk nga raxas sa tànk kon ba mu àgg foofu tànk bi kon mi ngi foofu la yem loolu mooy juróomeel bi farata kon waaye kon ni nga ko waxee woon sànq njëlbéenu aay bi tànk dañ koy raxas waaye duñ ko masaa bu dee ahlu sunna wal jamaa te mooy ñeenti ngir yëpp dañoo gis ni tànk dañ koy raxas am na nag yeneen ngir yoo xam te ni moom ni wax leneen comme chiites yi waaye li wér daal mooy tànk moom dañ koy raxas ala kulli xaal su ko defee mu ni wal fawru ak gaaw li mu ci jublu mooy boo raxasee ab cër balaa wow doo fa nekk di toog di waxtaan da ngay dem continuer raxas beneen ba kon loolu farata la kon boo raxasoon ab cër toog ba mu neex la ba cër ba wow ba lépp kii nga dem di raxasaat kon gaawoo kon njàpp ma baaxul yàqu na waddal ku ak bomb imaam mooy dafa gis ni bomb dafa bokk ci faratay njàpp ndax ñoom comme ni ma ko waxee woon sànq dañoo gis ni lenn li pour selal la benn xaaj bi pour jaamu yàlla la donc kon il faut ñoom bomb kon ñu boole ko ci moo tax fiq boo koy jàng day baax nga xam usulul mazhab yi nga xam te ni ñoom la cosaani mazhab yi seen ngir boo xamee seen cosaan rek boo gisee ñu wax benn mbir du la jaaxal ci biir da nga xam ne tax ñu wax ko loolu kon ci mat a bàyyi xel la kon juróom-ñaareel bi farata mooy bomb gi ngay bomb booy raxas bomb nag bu ñu la ko waxee mooy cër yi ñu war a raxas ñoom ngay bomb donc kon ci ngir imam Malik kon boo jëloon sa tànk tiimale ko ci robinet bi bàyyi ndox mi mu wàcc noonu te bomboo nee na sa njàpp baaxut parce que bàyyi nga farata te ku bàyyi farata njàpp sa njàpp baaxut dana ko leeral ci kanam kon loolu mooy faratay njàpp wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain